ndax xam nga ne dimbalante mën naa changer ab dëkk lëmb ci histoire bi nga xam ne histoire bu am njëriñ la ci ngay xamee ñaari dëkk yi naka la ñuy def ba mujj nekk benn gannaaw bi nga xamee ne dañuy jubóoxadi woon jubóoxadi goo xam ne gu jéggi dayo la kon fexeel ba histoire bi bu mu la raw ci commencement bi yépp ba fin bi soo ko seetaanee ci ngay xam ne mbooloo ak dimbalante rek mooy doole te bul fàtte abonné ci chaîne bi nag te bés cloche notification bi ndax vidéo buñ tugal nga bokk ci ñi koy njëkk a seetaan. ci diggante ñaari dëkk yu ndaw benn bi mu ngi tudd Baydundé beneen bi mu ngi tudd Rahma dafa am benn dex gu jaaroon seen diggante dex goo xam ne amul pont boo xam ne nit mën na fa jaar def déplacement dem ci beneen dëkk bi ba tax ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yoo xam ne yu metti la te jafe-jafe ñi nag lu ko waraloon mooy ñaari dëkk yi dañuy jubóo di woon abandonné ante woon ba tax kenn du jëflanteeg sa morom kenn du dimbalanteeg sa morom kenn du wax ak sa morom dara te jubóo di googu lu ko waraloon mooy mu ngi bayekoon ci seeni maamaat yi jiitu woon mu mujj di law ba yegg ci ñoom ñi mujj dem ba kenn du wax ak sa morom kenn du jëflanteeg sa morom kenn du dimbalanteeg sa morom ñu nekk ci noonu ba waxtu nawet benn bis nag yàlla ji commencé di taw nag taw boo xam ne taw bu jéggi dayo la yàlla jàngee taw ndox maa ngay dooteeku di wàcce lu mat ñaari semaine yoo xam ne yàlla jàng koy taftale di taw te arrêté wul ba mujj dex ga dal di fees dell ak ndox ba ndox mi commencé di wàcc dex gi di topp yoon yi di dem tax nag déplacement gën a jafe nga xam ne dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi di Baydundé amatul kenn ku mën a def déplacement am naan yaa ngi dem ci dëkk bi di Rahma naka noonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di Rahma itam amatul kenn koo xam ne mën naa def déplacement naan yaa ngi dem ci dëkk bi di Baydundé te lu gën a garaaw ci mbir mi mooy dëkk bi di Rahma ñoom liñ daan dundee ñi ngi koy jëlee ci dëkk bi di Baydundé waaye dëkk bi di Baydundé itam ñëw tam bu ñu feebaraan ñi ngi daan fajoo ci dëkk bi di Rahma léegi nag kenn mënatut a def déplacement naan yaa ngi dem ci beneen dëkk naan yaa ngi koy faj sa soxla ci noonu nag ñu commencé di dund ay jafe-jafe nag yoo xam ne yu metti la dem ba mu yàgg xiif bi commencé di law nag ci dëkk bi di Rahma nit ñi commencé di xiif amuñ duñ lekk xiif baa ngi leen di sonal waaye dëkk bi di Baydundé itam feebar ba commencé di law ci dëkk ba nit ñi amuñ fuñ fajoo feebar ba ñi ngi koy wàllante ci seen biir dem ba daanaka genn wàll dëkk bi yëpp dañuy mujj feebar te amuñ fu ñu fajoo ñi nekk ci jafe-jafe yooyu di dund jafe-jafe yooyu ab diir fekk nag ci dëkk bi di Baydundé am na benn waxambaane wu fa nekk ñi koy wax Saalum nag dafa nekkoon koo xam ne ku xereñ la waaye nekkoon koo xam ne borom jikko ju baax la ndax moom dafa gëm ne dimbalante kese moo leen mën a génne ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund waaye lu dul dimbalante mënut leen di génne ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci noonu la Saalum jógee dal di dajale waa dëkk bi di Baydundé na leen gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund te dara tegut ñu ko lurut merante gi nga xam ne moo dox suñu diggante ak dëkk bi di Rahma ak ñàkk a jàppalante gi nga xam ne moo dox suñu diggante ak dëkk bi di Rahma bu fekkoon ne fexe nañ ba juboo nekk benn fexe dal di liggéey ci diggante ñaari dëkk yi ab pont boo xam ne ku bëgg a def déplacement da nga mën a jaar ci pont bi dal di dem ci beneen dëkk ba faj say soxla dal di ñëw bu ngeen nangoo ñi def loolu na ngeen xam ne jafe-jafe yi ñuy dund mën nañ cee génn waaye nag fekkee nanguwuñ ko dañu xam ne jafe-jafe yi day gën a continuer rek day gën a garaaw rek waaye du mës a jeex ci noonu waa dëkk ba daal di koy tontu na ko dimbalante ak dëkk bi di Rahma loolu de moom dee sax moo ñu ko gënal waaye duñ ko def waa dëkk ba daal di bañ ci noonu la Saalum fexe def ay pexe ba mujj dem ci dëkk bi di Rahma bi mu demee nag dajale leen ñëw tam wax leen même chose di la mu wax waa dëkk bi di Baydundé na leen gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne moo xaw suñu diggante yéen seen waa dëkk xiif baa ngi leen di bëgg a rey ndax ñàkk luñ dundee dëkk bi itam di Baydundé feebar baa ngi leen di bëgg a xalak ndax amuñ fu ñu fajoo tey ñi fexe nekk benn dimbalante fexe def benn pont ci diggante ñaari dëkk yi ba nga xam ne ku bëgg a def déplacement da nga mën a jaar ci pont bi dal di dem faj sa soxla dal di ñëw bi mu leen waxee loolu waa dëkk ba ñëw tam dal di bañ na ko dimbalante ak dëkk bi di Baydundé loolu de xalaatuñ ko dee sax moo ñu ko gënal ci noonu fekk ci jotaay bi am na benn góor gu mag gu fi nekk gu ñuy wax Baye Xasan
Baye Assane nag moom xam na ne jafe-jafe yii nga xam ne ñu ngi koy dund dimbalante kese moo leen ci mën a génne. ci noonu la Baye Assane dal di waxee Saalum na ko pont bii nga xam ne moom ngay wax pour bëgg ñu liggéey ko ci diggante ñaari dëkk yi man maay ki nga xam ne maay njëkk a commencé liggéey bi. ci noonu la Baye Assane dogoo dal di ànd ak Saalum ñi dal di commencé liggéey bi ñi ngay dajale ay xeer ñi ngay dajale ay bant pour bëgg a commencé liggéey pont bi nga xam ne moo dox ci diggante ñaari dëkk yi. bi ñu commencé tuuti ñi gis ay xale yu ndaw commencé ñëw di leen dimbale ñu toogaat ab diir gis ay jigéen ñoo xam ne ñi ngi ñëw di leen gàddul seeni bagage di leen jàppale ci liggéey bi ñu nekk ci rek di liggéey ànd ak farlu ay fan. bi leen waa dëkk bi gisee ñi ngi liggéey ak farlu ña xam ne tabax pont ci diggante ñaari dëkk yi nekkul loo xam ne lu impossible la waaye nag nekk na loo xam ne mën naa nekk bu fekkee ñoom ànd nañ nekk benn jàppalante. ci noonu la ñaari dëkk yëpp dal di dajaloo nag fàtte mbañeel gi nga xam ne moo doxoon seen diggante fàtte problème yi nga xam ne moo doxoon seen diggante dal di génne mbañeel gi nga xam ne moo doxoon seen diggante commencé nekk benn nag ànd di liggéey di jàppalante di liggéey bi liggéeyee lu tolloo ñetti semaine rek pont bi dal di yegg nag. waaye li gën a garaaw ci mbir mi mooy bi pont bi yeggee ki nga xam ne moo njëkk a jaar ci pont bi mooy ab xale boo xam ne dafa feebaroon feebar bu métti ba ñu war koy yóbbu hôpital te amuñu woon lu ko mën a yóbbu. ci noonu lañ ko jaaralee ci pont bi dal di koy yóbbu ci hôpital ba ñi dal di koy faj mu dal di wér. bi mu wéree nag waa dëkk ba yëpp dal di kontaan nag na xam ne dimbalante kese moo leen xettali ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi ko doon dund mu nekkoon jafe-jafe yoo xam ne yu métti la. ñoom ñëpp ñi dal di bég nag kontaan génne ak mbañeel gi nga xam ne moo doxoon seen diggante commencé nekk benn nag ñu ne dañuy organiser benn fête boo xam ne dañ koy def pour wane seen kontante wane seen bégte ci nekk gi nga xam ne nekk nañ ko benn ak jàppalante gi nga xam ne ñu ngi koy jàppalante nga xam ne moo leen génne ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon dund mu nekkoon jafe-jafe yoo xam ne yu métti la. kon histoire bi lim ci jàngatee rek mooy dañ ci xamee ne dimbalante rek moo mën a génne ay nit ci jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko doon dund mu nekk jafe-jafe yoo xam ne yu métti la te ñoom mënuñ cee génne seen bopp dimbalante rek moo leen ci mën a génne. waaye mën nañ ci jàngatee itam ne ak merante goo xam ne dafa doxoon ci diggante ay nit dimbalante itam mën na leen ciy génne ba ñu mujj nekk benn mujj ànd di yëkkatee ndoor di xàccee ndoor di dóora ndoor. waaye itam mën nañ ci jàngatee ne nit bu fekkee da ngaa nekk ci lu baax ci commencement bi mën nga see wét waaye yàgg-yàgg lu baax loolu dana mujj wisaaroo ba waa dëkk lëmb mën nañ jëriñoo waaye waxuma ab dëkk sax waaye mën naa dem ba nga xam ne adduna bi yëpp mën nañu jëriñoo ci lu baax loolu nga xam ne moom nga doon def. kon yow mi doon seetaan histoire bi bu fekkee amal na la njëriñ maa ngi lay ñaan nga bindal ma sa commentaire ci suuf vidéo bi te bul fàttee abonné nag ci chaîne bi te bës cloche notification bi ndax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a jot te bul fàttee like nag.